sama gars maa ngi ziar naka waar man de maa ngi ci bis ba man de discours président Diomaye laa doon déglu ba romb sama arrêt nag xoolal arrêt foofu maanaam ñëw ci terminus ba nag terminus ba dama tourné rek bu affaire bi di jeex man yegsi naa ci terminus bi de lañ ma indi nii man na chauffeur bi man romboo mu ne ma muy yéen yow foo nekkoon non man discours bi da discours Diomaye bi de terminus ba la ma indi nag maa ngi nii mooy nit yi di war a duggaat bis ba mooy bi ma jël moom moo may delloowaat xam nga romb ba ñu indi la ci fu la dëm dugal la fu la dëm nag ca terminus nag nit yi di duggaat loolu de moo ma dal ndax déglu discours Diomaye moom ma laajee waaj na ma romb naa fa bu yàgg wilaay terminus man nag mu gisoo bis yi ca lëndëm bari lu mu dugal laay doog a xam ni fekk Diomaye di doog a pare Diomaye amal na ma àq nag non Diomaye amal na ma àq li mu may doog a dal dama sëgg ci discours bi di dégg ba romb sama arrêt nag ñu ba terminus ba wàccaat ca terminus ba ay waay mais am baax na mais baax na am na solo waxtaan bi am na solo lool rien à dire rien à signaler lépp luñ ci dégg tamit xamoon nañ ko lépp luñ ci dégg rek xamoon nañ ko quoi man terminus bi waa ji fu mu ma indi nii nag metti na attends ma ñëw laaj ko waxam excuse-moi pour marcher juste là-bas c'est combien de temps c'est très loin non j'étais concentré ah ouais ok à part problème j'écoutais quelque chose un discours dans 5 minutes ok d'accord donc j'attends mais s'il te plaît fais-moi signe ok s'il vous plaît merci ma doon déglu discours yi Diomaye bi boobu gis nga fu mu indi de ci yàlla Sénégal boo ko toppee dina la dugal ci lu ne dina la ci dugal mais yàlla baax na donc comme ni ko waxee rek gars yi waxtaan moom am na solo liñ ci dégg tamit bon dara beesu ci ki am information dara beesu ci li mu wax sax moom mooy dëgg nag bëri na yoo xam ne tamit nit yi mënuñu ko wax quoi ay détails lay doon yoo xam ne nit yi mënuñu ko wax waaye daal naa leen xamal benn affaire li Diomaye wax noonu c'est trop vrai xam nga nit mun nga ànd ak nit ngeen di ànd nit da ngeen di bokk ak nit classe am ñu nekk ay xarit am ñoo xam ni pourtant xamante nañ ñoom ñëpp ñoo bokk mais du ñuy fréquentante quoi voilà loolu la Diomaye bëgg a wax rek Diomaye ak Sonko du ñuy fréquentante Sonko am na ay gaañanam keuse yi muy àndal Diomaye du gaañanam keuse maanaam di ànd ak moom ñi nekk di jóg ak daanu suba ngoon yor téléphone am ñoo bokk parti respectante dañoo bëggante nag ñoom ñaar dañoo bëggante joxante cër loolu dama leen koy xamal ne Diomaye ak Sonko dañoo bëggante joxante cër mais Diomaye dafa am ay xaritam dafa am ay xaritam comme man tey nu ma mel ci Diomaye melu ma ko ci Sonko man Sonko mosuñu wax sañu àdduna te Diomaye ça fait presque 7 ans yoo xam ni ay gaañan lañ mu yor sama numéro ma yor numéro am ñuy waxtaan donc ba suñu jonn yàlla tey am na fu ñu jaar man ak moom ay gaañan lañ quoi ay gaañan te may melu ma noonu ak Sonko mosuma wax ak moom mu nuyoonte ak moom xam nga c'est comment dara donc voilà malgré que tey Diomaye moo tax ma xam Sonko man Diomaye moom présenté Sonko loolu wax naa ko partout Diomaye moom ma premier tour Sonko Ousmane Sonko tour bi bu mu ko déggee sama nopp bi Diomaye la Diomaye moom ma xamal ne am na benn waay boo xam ni mi ngi nekk impôt et domaine dafa subir injustice Macky Sall dàq ko nanga ma nag commencé expliquer ba histoire bi loolu nopp sama nopp bii nii sama ñaari nopp yi turu Ousmane Sonko Diomaye moo ma ko njëkk a wax ci nopp xaw moon ci àdduna am na ko tudd Ousmane Sonko ci àdduna maanaam bu ma ko njëkkee dégg ci Diomaye laa ko déggee te da doon def chaque 18 heures dafa doon woo ñi ci waxtaan xam nga maanaam tey amour bi bu ma ko amee ci Sonko c'est grâce à Diomaye amour bu ma am ci Sonko rek c'est grâce à Diomaye mas xaw ma Sonko musuma gis Sonko lu dul ci ay ñuy daje ci ay manifestation yàgg nañ daje nag ci ay manifestation sincèrement mais musuma ko jox loxo donc mais lu ma ci xam ku si néew Diomaye moo ma ko xamal moom moo tax ma xam Sonko moo tax ma jàpp Sonko moo tax xeex bi ba muy tàng yëpp musuma déggante ak Sonko mais dama naa déggante ak Diomaye te doon naa leen ko wax ci live ne leen Diomaye daf may woo
doon naa déggante ak moom daf ma doon woo daf ma doon encouragé daf ma doon parce que sama gaayen la Diomaye sama gaayen la yàlla moom moo ñu boole mais Sonko ak Diomaye dañoo joxante cër te dafa am benn affaire boo xam ni Sonko da ko ji Diomaye Sonko da ko ji Diomaye Diomaye mënul trahir Sonko parce que nee naa leen encore une fois Diomaye bu toogee ci nguur gi c'est grâce à Sonko te Diomaye dafa xam loolu Diomaye comme nu gars yi waa APR yi di wax ni nga xam dañoo gëm nguur ñoom nguur la leen gënal yàlla Diomaye loolu nguur safa ko dara Diomaye di ngeen di xam ñaari musique yi ñoo ko yar ñaari musique yi mënuñu yar koo xam ne mu nekk toog wala mu nekk traite mooy reggae ak rap ñoo yar Diomaye da doon 15 rap la doon déglu ak reggae vibe kon kooku noonu xam nga kuy déglu rap ak reggae da ngay am yenn état d'esprit adduna du la ñor adduna da ngay démystifier adduna donc Diomaye dafa démystifier adduna comme lu gars yi nu ñu yenoo adduna noonu ak fu mu leen toll fa Diomaye c'est comme man mii man mii nu may gis adduna bi di riir yëpp may yëngal jamono adduna di riir gars yi di tëb Macky di tiit gars yi naan nañ ko jox 1 milliard nañ ko jox 2 milliards nañ ko nangam ba léegi maa ngi nii ci car rapide yi maa ngi nii ci clando yi donc dara ñoruma du ay 1 milliard moo ma ñor am na ñoo xam ne tey jii fii dañoo gëm àdduna ku leen tax 1 milliard ñu daw man Macky Sall woote na ba taay pour mu teg ak man loxo comme ni ñu ko gars yi di waxee teg ak man loxo 1 milliard wala 2 milliards ay milliards laa lay wax mu téye information bi benn jamono joo xam ne sonnal leen trop fu ne nekk Macky Sall jaar na fa ak jabaram mais man xamal lan 1 milliard ak fukki dërëm laa yemale àdduna guuxuma donc kooku noonu pour nga kepp ko jënd ko jël ko meeb ko day jafe parce que man dara àdduna ñoruma parce que xam lan la parce que ci reggae laa yaroo ak ci rap ci reggae ak rap est-ce que comprendre nga donc Diomaye it rap ak reggae moo ko yar rap ak reggae donc moo tax kooku dara àdduna ñoru ko te dinaa leen xamal dara Sonko da koo ji gis nga bu ñu nekkee ci kaso bi ba gars yi ne Diomaye du kii du dem Sonko bu muy préparé Diomaye sax yëgulu ko Diomaye loolu gën a garaaw bon balaa ma xaar ma arrière bande bi ok Sonko ak Diomaye dañoo bokk nekk Pastef est-ce que xam ngeen ni Diomaye kese moo ñimee taxaw Pastef ba Pastef teg di xool Sonko ci ñaari bët di ko ay dëgg est-ce que xam ngeen loolu amul Pastef Sonko fu mu indi woon idée Diomaye moo ko naan ànd naa ci wala ànduma ci kese moo tax mooy lu mu leen wax ne leen jabar ak doom sax dañuy jàppante doom ak jabar mais Sonko ak Diomaye dañuy jàppante depuis Pastef parce que Sonko mooy lu ma leen wax ànd bu amul jàppante ànd hypocrite la man na sama papa sax dañuy jàppante sama papa ak sama yaay atte naa leen bataay yaa wax naa ko fi dara parfait wu fii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax yàlla moo ko sàkk yónni ko am na benn jamono ay mu am nekk ci ay problème yàlla seetaan ko moom ak yëfër yi yàlla toog seetaan ko buñ ko mënee waxee noonu mel ni ku ko mere donc adduna amul lenn loo xam ne daf fii nekk nit yi di ànd ne ñoom musuñu xuloo musuñu jàppante ay naafeq lañ am na benn naafeq ci ñoom ñaar parce que am na koy màtt di ëf am na ab janox bajo ñaa ànd boo xam ni chaque jour jàmm ak salaam kafre ànd te di ànd non ñooñu am na janoxu bajo am na mattkat di sëf am na koy matt di ëf mais ànd bu dëggu ay ñaari góor yàlla ànd wala ñaari jigéen yu jàmbarte ànd dëgg di fa nekk seen diggante ànd boobu du ñàkk jàppante du ko ñàkk ànd boobu mënul ñàkk jàppante loolu moo nekk ci diggante Sonko ak Diomaye dañoo cultiver benn relation boo xam ne relation dëgg la xàq bi xàq nañuy waxante dëgg bul ma rus bu ma la rus du ma sa yàlla doo sama yeneen du ma sa fans Diomaye faawul Sonko ñoom ñaar ñoo newoon impôt dama di liggéey faawul Sonko comme man mi man faawuma Sonko am na nag Sonko am na ay fans man faawuma Sonko moo toogoon ak moom tey war ko wax lu ma koy war a wax dama ko koy wax dem sama yoon faawuma ko quoi mais c'est quelqu'un que je respecte beaucoup parce que dafa am caractère te Sonko dafa am lu mu ji Diomaye lu Diomaye mënul fay Sonko laaj la ma lan la Sonko bu muy commencé di préparer vidéo bi yooyu man leen waxal ne am na ay audio yu am ay vidéo yu am yu Sonko enregistré ba pare
gis nga Sonko bu muy def loolu bay jël Diomaye pour Diomaye dem buñ ko nga xam buñ ko téye Diomaye dem est-ce que xam ngeen loolu waxu ko Diomaye waxu ko Diomaye de boobu Diomaye mi ngi ci prison bi Sonko bu mu duggee ci prison bi bokk ak Diomaye ci la xamal Diomaye ni booy ba buñ ma téye yow laa yóbbu wallaay bu mu ko waxee Diomaye daa bañ bu mu ko waxee Diomaye première action wu Diomaye réaction wu Diomaye daa bañ Sonko bu mu nee Diomaye bés buñ ma arrêté buñ ma téye maanaam buñ ma téye boobu mi ngi ci kaso bi de mu ne ko bés buñ ma arrêté ne man du ma dem yow laa yóbbu yow yaay dem pour doon président mais Diomaye def na ko mukk non te Sénégal am na lu Diomaye dul mus a fàtte que bu toogee ci palais boobu c'est grâce à Sonko ginnaaw yàlla c'est grâce à Sonko donc loolu lan la fi Diomaye war a am ci àdduna ba war a fàtte ni Sonko ko fal c'est ici hein merci beaucoup je passe à gauche ou à droite là-bas d'accord parfait merci voilà fii romboon naa fi topp bis bi di déglu discours Diomaye bi ba réer voilà dama war a dem vieux port quoi dafa am soirée hip hop reggae Jamaïcain de tout et tout que tout dama war a dem vieux port quoi fu ma fa dégg na ma massa Montréal la ngi nii été di bomb di bax di boy gis nga Chinatown baa ngi nii Chinatown li am na New York am na fépp voilà Montréal la ngi nii di neex diri mbax man damay dem déglu samay vibe xam nga dem enjoy quoi déglu samay hip hop music déglu xam nga voilà quoi jaajëf waay. léegi nag yow. dëgg ah. jaajëfal taw. foog mu mega Aliou. Aliou de ah. Aliou foog mu am lii. bu mu dégg dëggantaan xanaa gars yi ngay waxal nii. waaw. mooy Aliou sa copain ngi nii de. jaajëf waay Aliou. ba Aliou woo rek. waaw bëggee. jaajëf. voilà kon sama gars yi comme nu ma leen ko waxee rek ma ne leen Sonko ak Diomaye relation boobu noonu Diomaye dafa nekk nit maanaam il a la tête sur les épaules Diomaye du traître quoi te Diomaye xam na ni bu fi toogee tey wax na ko tey ah bu fi toogee tey Sonko la bu nekkee président c'est grâce à Sonko waaw léegi lan moo fi war a mën a nekk ci àdduna lu fi war a ñëw ba Diomaye fàtte ni Sonko moo ko fal Sonko moo ko fal Sonko bu ne woon Mollah Morgun tey moo fay toog yàlla moo ko may loolu Sonko bu taxawoon foofu tey de ne tey nit dof moom fal la nit dof billaahi dañuy fal nit dof kon Sonko moo fal Diomaye ginnaaw yàlla ak yonent bi Sonko moo fal Diomaye nag loolu fàttewu ko Diomaye loolu fàttewu ko xam ne ni Sonko moo ko fal xam ne ni Sonko moo woote pour ñu ànd ak moom ñëpp ànd ak moom donc nit du la jiital nga koy faxastal tey jii Diomaye loolu la delloo Sonko c'est le président mais du ko musa won ni man maa fii jëyta naa nga mën a dama ne dëkk bii nii bu ñu falee Diomaye c'est grâce à Sonko projet bi Diomaye bi Sonko ko yore woon Sonko moo ko yore woon donc Sonko gor la garmi la te bu ko neexoon Sonko bu ko neexoon doon président de parce que Macky Sall da doon arrière élection yi pour mën a indiwaat Sonko mais Sonko gore la nit bu goree ngi noonu nag nit bu ñu war a jàng ci école yi nit bu ñu war a xamale ci àdduna dañuy wax ay Senghor dañuy wax ay Mamadou Dia dañuy wax ay Cheikh Anta mais billahi génération bi dañoo war a jàng ku tudd Ousmane Sonko teg na fi ay jalons yoo xam ne dañ ko war a jàng ci école yi dafa war a doon ay leçons yu ñu war a def ci école yi ba nit yi comprendre ko parce que Sonko def na lu nit musul def ci kaw Sénégal googu noonu di ko wax naan ko pour moom mu arrière élection yi pour Sonko mën a ñëwaat Sonko def na ko non jaru ko sama mbër mi doy na ma Diomaye doy na ma sama mbër mi doy na ma xool leen gore googu rek bu doon ku bëgg nguur bu doon Sonko moo gën a bëgg nguur Diomaye sax kon du wax ne non Macky Sall bu mu yónnee ne non Sonko Macky Sall taxaw dem na ba benn instant daf ne Sonko maa la tooñ information yi ma doon jot moo baaxuloon tooñ naa la jéggal ma baal ma mais naa la wax benn affaire léegi dama bëgg arrière élection yi léegi yow nga mun a dugg parce que dama la tooñ delloo la say droit civique Sonko ne ko noo garaawul sama mbër mi doy na ma Macky ne ko non mais Sonko ñëwal nga ñëwaat ban maa la tooñ delloo la say droit civique mais Sonko dafa bañ billahi wallahi wa taala Sonko dafa bañ
mu woon nag moo xam ne lu affaire bu am solo bu Sonko woon Diomaye comme quoi que man àdduna yittelu ma comme lu ma woon Macky Sall loolu lu ñu war a jàngale la. ñaar jàpp leen Diomaye bi nga xam ni Sonko nee na nañ ko fal ba àdduna bi yëpp jóg en moins de quelques jours ñu fal ko xam ngeen lan moo taxoon ay affaire ministre bi yeex affaire gouvernement bi yeex am na benn instant Sénégal yëpp nekk fi naan dafa yeex pour ñu teg seen gouvernement est-ce que xam ngeen lu waral loolu non billaay Sonko ndaanaan la nag neexul ba neexul mais Sonko ndaanaan kullu fadrin la Sonko diine xam naa diine gu nekk ci moom nag moo ko dimbale dafa gëm diine nit ku set te sell la gars yi dañoo ñëw ne Sonko pour mu doon Diomaye dafa woo Sonko ñëw mu ne ko léegi dama la bëgg a def premier ministre Sonko bañ Sonko ne ko non gérel léegi yow bugguma la déglu leen de billahi wallahi Sonko def na ko bugguma la obstruire gérel sa nguur nicement man ma dem fële toog jàpp sama lees yow nga doxal xam nga lu ko Diomaye wax Diomaye def na ko loolu bu naree am ma delloo nguur gi ma déglu leen de lu ma leen wax dama ne Sonko Diomaye moo ne Sonko kaay doon sama premier ministre Sonko ne ko non bugguma la déranger géral sa nguur organiser wul billahi wallahi wa taala da doon dem ne ndax Sonko dara intéressé wu ko ay nguur yi jiite ay affaires yooyu doon gars yi dañoo xamul Sonko Diomaye moo taxaw ne ko boo doonul sama premier ministre ma bàyyi man ma démissionné xam nga man lañ def président ma démissionné coow loolu noonu coow li na kur palais de la république fan lañ ko réglé dem leen laaj ay ñoom Jibi Gueye Ndiaye moo leen boole moo toogaat ne Sonko nangul ko loolu ngir yàlla nangulal Diomaye loolu premier ministre Sonko dafa lankoon ne du doon premier ministre ne day dem raxas loxoom ne la taxaw Diomaye jiite pour bañ ko obstruer pour bañ ko yàqal lan mooy gore ku gën a gore Sonko kuy dox Sénégal kenn am na fitu joxaañ ne kii moo gën a gore Sonko ku mun loolu fal la ba pare ne la duma la yàqal duma la obstruire dama lay bàyyi nga doxal comme ni nga ko war a doxalee man daal mën naa taxaw fee boo ma soxlaa rek ma conseil Diomaye na ko mukk xalaatuma ko ci kër àdduna du ma jiite Sénégal te nekkoo sama wet wallaay billaay kon ñaar ñooñu moo taxit Sonko wax na leen ko Diomaye wax na leen ko mais man da xam naa li ci baari moo tax ma ne salaw moo tax Sonko bu muy rof tàngoor gaay ne kuy xaar sañ ngunu ak kuy xaar kii ñu xaajaloo di nga fa maxe Diomaye wax na leen ne te ngeen di dee ñaar ñooñu mooy kenn mënu leen tàqali mooy guddi ak bëccëg mooy suba ak ngoon mooy maanaam boo leen boolele benn la kenn mënul tàqale Sonko ak Diomaye ñoom ñaar ñooñu ngor la ñuy jaayante ngor kenn mënu ko tàqale amul ku koy tàqale ku leen di tàqale la mère de sa mère n'est pas encore née parce que gars yi dañuy dugg ci nguur naa ay nguur day soppi waate nguur day soppi waate ay baadoola nguur day soppi waate ñoo xam ni gëmuñu dara nguur day soppi waate ñu amul imaan nguur day soppi waate ñu amul diine nguur mënul soppi benn man original la man maa ngi ni original kilifa bu mu ñëwee fii xool ma daf ni cey moo laa mënoo changé yow doo changé fii te pourtant maa ngi fii ci dëkk monde bi yëpp yu gën a kawe fa laay dem nekk fa di dund kilifa bu mu njëkkee ñëw toog ñëw mu ne cey parce que dañuy jàpp ne kii war na mën a changé kilifa daf ne mais moo laa mënoo changé dem leen laaj Gaston bu mu fi mujjee daf ne cey moo laa original d'origine dara du ko changé Gaston bu mu ñëwee même remarque la def ku fi ñëw xam ma démb ak bërki dem da nga naan mais moo laa yow changé woo ci dara donc dafa am ñoo xam ni du ay dem fii Australie leen di changé du ay toog ay milliards leen di changé du ay ñoo xam ni configuration d'origine la dafa wow yàlla moo ko def bu dëgër bi lañ yor bu dëgër wow kong boo xam ne amul luñ daraay àdduna safu leen dara dugg ci oto bii ak avion bii ak mbaam bii laa yemale ba mbaam beeg fas bi laa yemale daraay àdduna safuma ku dul yàlla ñoruma ku dul yàlla ñoruma sama bànneex ci moom laa koy amee point donc il faut ngeen xam ni Sonko ak Diomaye itam foofu la ñu taxawee du àdduna gëm loolu moo tax nag pour ñu fal seen gouvernement xawoon a yeex loolu moo waraloon yeexaay bi Sonko Diomaye falu Sonko toog lu yàgg parce que ci loolu lañ nekkoon ci kii bu ko def premier ministre Sonko ne ko non bugguma laal ci dara gérel mais Sonko gor la de Sonko nee naa leen nañ koy jàng ci école yi yaay du yaay bu nekk ko mën a jur de déedéet du yaay ju nekk ko mën a jur déedéet maa la wax loolu nag am na amati fi mi ngi mais Sonko du yaay ju nekk ko mën a jur billaay wallaay yaay lu dul yaayu wëliw du ko jur lu dul yaayu wëliw moo tax Sonko yaayam wëliw la
yaayam wëliw kaamil la kaamil bu manqué wul tarfatal ay ni yaayu Sonko wëliw kaamil la damal lum la ñaanal day am maa la wax loolu moo tax jurul neen donc Sonko ak Diomaye loolu lañ ji seen diggante ngor lañ jiyante seen diggante ba pare dañoo rusante dañuy waxante dëgg ba pare rusante dañoo joxante cër mais nag duñ ay ñaar nit yu doon ànd suba ngoon di kafaga ree di xii déedéet loo gis dama ne kër gi man la kilifa caat man ak kilifa lu ne def nañ ko ci àdduna sama doomu ndey la man ak caat ñoo bokk musa bokk groupe mais pourtant duñuy gaayin duñuy fréquentante boo ma wëree sama kër fekkoo ma fa maa ngi kër kilifa sama waa kër xam nañ ni fuñ ma gisul rek maa ngi kër kilifa duñ sax woote donc te pourtant ñun ñett ñoo bokk groupe suba ngoon bu dee bëccëg di rab di yeew di ci mais man yàlla kilifa la ma booleel kilifa mooy sama genn wàll mooy sama xaaj donc loolu day am nit yi mun nañ ànd kii te duñu doon maanaam duñ doon ay gaayen loolu foofu rek lay wax donc ñoo bokkoon parti mais duñu woon ay xarit c'est trop vrai duñu woon ay xarit nit mun nga am da ngay am sax frère sa frère bi du doon sa xarit wala sama gars yi da ngay am frère sa benn frère nekk sa xarit sa yeneen frères yi say frère lañ kenn dindiwul frère bi mais du sa xarit da nga am benn frère boo xam ne sa gaayen la lépp ngeen di partagé doo leen nëbbante dara lépp ngeen di waxante bu la waree wax dëgg da la koy wax bu la warta wax du la ko wax day noppi cool noonu la mel Sonko ak Diomaye c'était la même chose noonu la musa mel donc kuy xaar Sonko ak Diomaye ci histoire wala xiiro wala ay affaire gouvernement yi gars yi xamuñu sax gars yi xamuñu sax waaye gis ngeen Diomaye nag moo wax leen dara ak Sonko boo bëggee booy invité Sonko wutal ko ay pitax nga wutal ko ay pitax wala kii lu mu tuddee sax du dend beneen bi boo xam ne da ko bëgg du dend waaye beneen bi xaw ma noonu la tuddati yooyu la bëgg Sonko Diomaye boo ko tegaloon kilo dibi du ko lekk intéressé ko xam nga lan la bëgg ñeleng la bëgg ñeleng ku ci nekk da nga yor ay plat yu dee donc ñooñu duñ ay gouvernement yu ñëw xiif bëgg lu lekk lu neex Diomaye fu mu toog ñeleng lay réclamé Sonko fu mu toog ay ceebu pitax ay ceebu pigeon ay pigeon yooyu la bëgg ay lekku pigeon Sonko ay lekkum pigeon ay voilà la bëgg donc du ñu nga xam ne adduna da leen a yitteel wala adduna da leen a guux wala ñu nekk fii di mu jaral leen ñi reyante moo déggee waa APR yi di mel ni ñu ay scientifique ñu maîtriser politique naan non Sonko nga moytu Diomaye da koy suul non ñoom ñaar dañuy dàqante ñoo dinañ moytu wante ma ne ñii ñoo mën a duul balaa maa dee rek ñu doon ay expert politique xamuñu dara Sonko ak Diomaye ñoo leen gën a ump ci àdduna xamuñu ñaar ñooñu ñu xam ñaar ñooñu sax duñ leen ko wax ñu xam Sonko ak Diomaye sax doo gis ci télé bi ñu leen di wax kii mooy Sonko ak Diomaye xamuñu ñu xamul Sonko ak Diomaye rek ñooy débat ci Sonko ak Diomaye mooy waa APR yi fenn rek Macky Sall nga xam ne dafa mus a bëgg nguur wër na ko fu nekk ci àdduna ak nguur àddunaam yëpp nguur la doon wër Diomaye nag wërul nguur musul wër nguur Idrissa Seck nga xam ne comme dëmm nguur lu mu ko jaral ba mu rey bàyyi ja saaga na ko lu mu ko waxalul lu ñaaw ndax bëgg nguur Sonko musul wër loolu Diomaye musul wër loolu donc ñooñu ñi nguur luqiwul seen bët donc kuy xaar ñoom ñaar ñu xuloo wala ñu xeex wala ñu reyante di nga fa maxe de loolu moom maa ngi koy wax waa APR gaaw leen jóg dem lijjanti leneen waaye xaar ay ñaar ñooñu ñoo war a wax dëgg dañu waxante de nañu waxante dëgg xaar la ma joxaat leen beneen anecdote Sonko bu mu nekkee buñ ko jàppee muy grève de la faim quoi gars yi ñëw nañ ne Diomaye fekk Diomaye du grève de la faim quoi gars yi ne waaw mais Diomaye yow Sonko mi ngi grève de la faim yow lan moo tax doo grève de la faim parce que kii mu ne non mu ne Sonko mu ne non man Diomaye du ma grève de la faim Sonko mun na grève de la faim tudduma Sonko Diomaye laa tudd du ma grève de la faim wu Sonko yëpp Diomaye musul grève de la faim
bu mu nekkee ci hôpital yeeg Diomaye musul grève de la faim bu mu nekkee ci musul grève de la faim donc nit boo xam ne dafa am conviction nit boo xam ne du ay nit boo xam ne day topp nit nii rek topp ko nangam ne dafa respecté nit mais moom tam dafa am ay conviction nit buy défendre ay conviction am la Diomaye c'est un gars qui défend ses convictions bu am conviction bu am ngëm-ngëm noonu la Diomaye mel ak dans les respects ci cër la ko amee ci cër ak ngor donc fii gis nga lan moo fi des gis nga Diomaye bu munoon wallahi billahi bu Diomaye munoon jël nguur gi jox ko Sonko da koy jox Sonko ndax gore gi mu gore ak nekk nit boo xam du trahir Diomaye bu amoon tey possibilité nii rocceeku jël nguur ga jox ko Sonko da koy jox Sonko c'est pas parce que munu ko de mun na ko mais problème bi lan la c'est tout simplement pour wan leen ni ngor gi nga xam ne Diomaye da ko am ci Sonko tey munu ko obstruer ci dara parce que day xam ne lu fi nekk moom la te Sonko kenn gënu ko bëgg Sénégal donc Sonko boo ko wóoloo jox ko wallahi du ko arrière du ko tardel du ko arrière moo tax Sonko pour man ñun yàlla may nañu xéwal ñaari président lañ am Sonko c'est un président sénégalais ñoo ko def président Diomaye loi yi moo ko def président loi yi vote bi mais Sonko ci xolu sénégalais ñoo booloo def ko président kon ñaari président lañ am kenn mënu ko tàqale képp boo leen jógoon sax nit bu jógoon sax bëgg a génne Sonko ci suñuy mbir ñun ñooy génne di grève de la faim bu sénégalais yi tey bu amoon tey ñu jóg loi bi wala conseil constitutionnel naan ay non Sonko rocceekul ñun ñooy grève Sénégal yëpp ay grève de la faim ñëpp kenn du fi jiite donc Sonko sénégalais yi ñoo ko jiite c'est un président de la République Diomaye Faye conseil constitutionnel après le vote conseil constitutionnel ñoo ko jiital donc ñun ñaari président la ñu am te doo leen ko tàqale tey te doo leen ko tàqale suba te ñaar ñii ku leen séparé dee ay doomu nday lañ Diomaye premier doomam takk jabar premier doomam am na papa am na frère Diomaye am na ay frère am na ay gaayen kan la ko tuddee Ousmane Sonko premier taawam mu ñëw jox ko Ousmane Sonko waaye ko et pourtant moment boobu noonu ay gaayen lañ mais du ñoon ay xarit yu ànd di kaf di ree mais mu jël doomam tuddee ko pa boobu dara dul dara boobu Sonko kenn xamu ko mu jël doomam tuddee Diomaye Diomaye jël doomam tuddee ko Sonko kon nag dalu leen te dal gis nga affaire yooyu problème yooyu am ci seen njaboot yooyu nga xam ne waxoon naa leen ko yu Macky Sall yi amul ci Diomaye ak Sonko waxoon naa leen Macky Sall moom ba mu duggee ci Marème Faye lañ ko accaparé problème boobu yàgg naa leen ko expliqué yéen a ngay fàttaliku Kumba Timbo lu mu daj ci loxoy Marème Faye mburu daju ko ci fuur Kumba Timbo boobu bu nekk Fatick feebar bay waaj a dee saa yu ñëwoon kër Marème Faye ñëmewu fa dem bu ñëwee Marème Faye toroxal ko lalal ko ay drap yu xotteeku ay drap yu taggatoo ba Kumba Timbo si boppam laa la wax toroxal ko ab magasin la ko dugaloon fa la doon nalawee Kumba Timbo ay frère Macky Sall am na ay frère est-ce que gis ngeen leen ci gouvernement bi ñeneen ak ñeneen am na ay frère am na ay aadi am na keneen ka am na ku sœur mais Marème Faye moo dàq njabootam waxoon naa la histoire boobu loolu histoire bu ngand la famille Faye ak Sall dañuy guerre famille Macky Sall dañoo gedd Macky Sall parce que Macky Sall daa dem jabar ja aaki moo ko indi njabootam Macky Sall yaayu Marème Faye Sall la toppatoo ba suñ jonn yàlla tey yaayu Marème Faye Sall la Macky Sall toppatoo def ko yaayam jël yaayam Kumba Timbo toroxal ko ci feebar bu ñëwee ay principal la doon fajoo musul fajoo Europe te yaayu Marème Faye Sall Macky Sall moo ko doon yóbbu Europe muy faju yi Kumba Timbo Sénégal la nekk di souffrir ci loxoy Marème Faye Sall di dem di faju ay principal ba faatu ñu suuli ji ko Macky Sall jël addunaam yëpp def ko ci yaayu jabar ja ba yaayu jabar jaa ngi nii ba nii di dund yor ay bantam moom yaayam dee na bu yàgg te saa yu Kumba Timbo ñëwoon doonul dem sax kër Marème Faye ndax nu ko Marème Faye doon toroxale ay yeneen doomam la doon dem ay Parcelles la doon dem ay Guédiawaye Pikine fa la doon di dëkk ci ndax lan ndax gore gi nu mu koy toroxalee mooy Marème Faye de moo gis ngeen moom tam ay frère am la indi yéen a ngi gis ma cuucu Faye waxoon naa leen ko gis nga bu muy wax naan ma cuucu Faye moom kii lu mu tuddati Aliou Sall naan ma cuucu Faye da ko yónnee ay jigéen yu sol caga lu ma leen waxoon ma cuucu Faye dagg rek lay seen caga ji la yor caga ji
gàngoor la ci yor ay équipe yàgg naa leen citeel ma cuucu fay caga ji mu yor gis nga bu mu jëlee ca caga ju muy tëddee pour ñu wutal leen ay place mu dem yónnee leen moom la yabaloon jox ko ki nga xam ne mooy Aliou Sall pour Aliou Sall intégré leen Aliou Sall nee na bu lu ñu sol rek bu ma ko xoolee dama ne ñii ay caga lañ da leen a dàq mu cuucu fay dagg-dagg bi rek dagg-dagg bi cuucu bi rek pompe bi yéen a ngi xam fàttali ku leen pompe bi yëngal pompe bi ndaw soosu na ma waa man lu ma jaax moom molaa man bëgg naa xaalis mais ma cuucu moom dégg naa pompe bu tàng la yor dina la fay de mais dina la dóor ba sa taat yi di boy ma ne ko mi nga noonu da ngay choisir soit nga choisir xaalis bi wala nga choisir ay taat yu boy rek mu ne bàyyil ma bàyyi ko noonu ma ne ko da ngeen ni mën a caga-cagalu rek dem leen pompe la yore day naan doom di pompe bu mu tàng jar te pompe bi bu ko pompe ci bopp jon bi day tàng nokkos yi mun naa yàq sa bagage yéen a xam nag da ngeen dem encaissé ñu boyal seen taat yi di boy ngeen di dox mel ni kuy càkkaaba wala ngeen téye seen bopp rek mi nga noonu nag waaw ma nga noonu caga jooju di taxawal loolu laa leen fi waxoon donc ma cuucu moom noonu la mel noonu la jàppee goney ndar yi day tëral di ñàdd rek te na leen ba kum ca laal doo ci amati jëkkër te Aliou Sall mbëfër la yambar la Aliou Sall yambar la boo ko yónnee caga yooyu ngay tëddee yor sa pompe te moom yorut pompe da leen di dàq moo tax joxu leen ni palax mu dàq leen ab yambar la biiru la double deq la yor kooku fan bu toogee sa kaw nga pàcc donc histoire yooyu yëpp ngeen di rappelé wu que man information bu ma leen ci joxee rek takk leen téere man du may waxantu wala di làmbaatu wala rëbb dëmm laay def dugg say 10 000 dossiers waxoon naa leen ni Kumba Timbo tam buggul ay affaire sabar ay tama Marème Faye dafa yàgg a toroxal même buñ nekkee Fatick jëkkër ji nekk maire nekk Fatick saa yu ñëwoon bu amee ay xarit ay gan bu bëggee dàq Kumba Timbo day indi sabar yi ak kii yi lu mu tudd bongo yi buñ ñëwee rek yor seen bongo buñ duggee rek Kumba Timbo muuru rek daw génn kër ga mu ne dàq naa ko rek ñuus naa ko ci biti kaay leen ñu ràcc Marème Faye ràcc ci kër Macky Sall di xulle an sama yaay génn kon de moom sama yaay day taxawal rek taxawaaluwul sa jabar ko dàq sa jabar ko dàq mais dof nga dof góor goo xam ne sa jabar aakimoo la jël njabootam placé nga dàq say frère do jegewoo sa frère yaa ngi yore ñetti frère toroxal say frère toroxal sa yaay boobu ñu dàq sa yaay Marème Faye noonu la Marème Faye di def bu bëggee dàq yaay Macky Sall rek day indi tuq si ngalam yeeg bongo yi ñu commencé yëngal rek maire ba daw Macky Sall bu génnee lijjantiwul yaay ja ana maire ana mama Kumba génn na de man day dox rek yaay ji génn di wër day wër dëkk bi ba sonn ndeysaan maire boobu si dee bu metti la dee bu metti maanaam fay toroxal ko tot maire bi day wër Fatick di dox ci tàngoor gi di dox guddi lay ñëw fekk affaire ba jeex parce que bëgguloon sonorité noonu la feebaree Dakar principal di jóg di dem di ba dee nii ba dee moo tax Macky Sall taatam du mus a sedd taatam du amul ngërëmu baay amul ngërëmu yaay géwél yi fen noonu Macky Sall musul am ngërëmu ndey musu ko amu ko dafa jël boppam jox ko njabootu Marème Faye Sall ma cuucu fay bi nga xam ne moo ko doon lijjantil foofu noonu bu muy doxaan gel bi moom la jël 12 ans mu nekk ci nguur lu mu ko joxul amul fu mu dem détourné fa waxoon naa leen ko contrat siège beeg SONES bi moo ko dóor ay milliards 1000 milliards Covid mënu ko warax lépp mu dox ko cag ji taxawaalu kat paa bu ñàkku jom te moom mooy taaw ñoom Marème Faye ñàkku jom mën a sàcc te mën a fen arrogant dinañ ñuus seen maam yéen ñëpp ci kaso yi bandi ngeen doon bandi salté yéen waa APR yi nañ leen ñuus ci kaso même Aliou Sall génnu ci waaw Aliou Sall sañu pétrole 6000 milliards génnu ci de muy ngi guuxi Macky Sall waxoon naa ko nokku leen ca xaj yéen ñëpp la yéen waa APR dëmm yi ngeen doon lekk katu nit yi li ngeen fi def mi ngi ne ŋañ man boo gisee ab jeune sax buy militer ci yéen dama naan kii ku xiif la parce que man ku man munu pour man munu jeune bu am ngor waru militer ci yéen ay pas yoo xam ni fan ak sàcc ak trian ak tëddee amuñu ngor bañ jëlee leen fi ngeen buubee tuuri sax sa bopp nijaay yanu ngeen ko buub tuuri ca xaj xeex naa ko ba mu jóge fa voilà te moom nijaay PCA ba léegi mi ngi fayee ko nag affaire bi ma metti loolu moo tax may teg soog ñoom sama président
gaaw leen waay sama nijaay jaa ngi encaissé ba léegi te warul nekk nag xeexuma bay bëgg a xeex naa bay bëgg a dee ba léegi mi ngi encaissé dimbale leen ma nag PCA boobu mi ngi encaissé ba léegi yor passeport am di dem dafa doy nag xeexuma pour sama nijaay jooju noonu xeex naa ko ba mu jóge fi buddi naa ko sànni ca xaj 12 ans muy PCA toog di lekk rek yor ab otom yor chauffeur am ak yow dama sonn ngir yàlla maa ngi ñaan le président Diomaye mu gaaw dàq PCA yi na gaaw dàq PCA yi dañu sonn ñun saa yu ma yeewoo gis sama nijaay bee ngi encaissé sama xol bi di bon tegu ko fenn voilà nañ fi jógee nañ ñu dimbale voilà mënuñu xeex bay dee ñu kooku ba léegi mi ngi may ñaawal voilà ba léegi maa ngi encaissé de maa ngi di encaissé xeex nga maa ngi nii di encaissé voilà ñoo xeex nijaay ji bokk sama yaay ndey ak baay xeex naa ko ba mu jógee fi moom ak Sonko moom ak Macky Sall ñoo àndoon benn groupe APR xeex naa ko ba tëbal ko léegi nag encaissé bu muy encaissé ba léegi di fayeeku metti na ma trop nag ba ci kanamu yàlla voilà te vraiment bëgguñu toll ak ñoom Diomaye ci ay baalu ma la àq ba yéen ñu mën a dimbale conseil des ministres ngeen rajaxe ñi jëlee leen fi on en a marre la man yow di gis waa APR nekkaat ci nguur gi sax daf may metti ba léegi DG yaa ngi fi ba léegi DG yi et puis c'est vrai te ñu ngi dox daan dañuy négocier waxoon naa ko fi waxati ko fi dégg ngeen Aliou Sall wax na ko am na ay waa leader APR ay DG yoo xam ne ñu ngi dem di gisanteeg Sonko ak Diomaye pour ñu bàyyi leen fi te loolu alerté woon naa ko ba tuddal leen fi ay tur fii lu fi waaye dafa yëg nañ ko nag bu leen yaakaar ni nguur gii nii tëj nañ buntu yee nangam de tey la waa gis nga li ma doon information ni ma ko doon amee ci Macky Sall lu ko raw laa koy amee ci Sonko ak Diomaye dama caa bokk sax léegi nag moom léegi dara bu ma ñëwee dama leen di laaj lii la ñu ne ma lii la lépp laa xam ñooy woote guddi ga ña fay dem ñooy wut ay audience ak Sonko ñoom ay yëpp yëg nañ ko lépp ñu ngi ne tekk di leen xool voilà ñu ngi ne tokk di leen xool lépp lu xew yëg nañ ko na ngeen ko xamee noonu de du ñu ngaaka de di ngi toog di leen xool rek teg leen soog na xam lépp te daf teg noppi bàyyi leen ci biir seen doxin guddi googu noonu ak seen négociation boobu waa Pastef moom dañoo am fulla dañoo arrêté sax carte ya man boo leen demee Pastef sax ma new ci new ma Pastef waa suñu nguur gii doo leen fi duggaatee noonu de donc daal gis ngeen gars yi 100 jours yi 100 jours moom 100 jours ci bàmmel 100 jours ci nit buy dund sax nit bu am 100 jours sax sa waay est-ce que day commencé di raam et cetera mais du mënul def lu concret lu dëgër donc gars yi 100 jours yi li ngeen fi gis ngeen ko léegi nag lenn moo fi des un sérieux problème bu nekk suñu kanam mooy ban mooy sénégalais yi jikko yi boo leen ko changé wul dara du changé policiers yeeg gendarme yi taxaw ci kaw tali yi di arnaqué booy yi bokk na ci lu ma gën a metti ci àdduna jàppoon naa ni 2024 bu ñu fa jëlee gars yi ñooñu dinañ mën a am tuuti rusukaay ba suñu jonn yàlla tey policiers yaa ngi fees dell ci kaw di arnaqué booy yi di corrompre booy yi di encaissé seen 1000 ak 2000 di arrêté oto yi di arrêté gendarme yi di arrêté oto yi mais loolu war ngeen koo jomb léegi nag loolu fermeté wu Diomaye mooy tax policiers yeeg gendarme yi reculer mais bu amul fermeté ñooñu duñ bàyyi parce que dañ ko lamb mu nooy neex ñu ne duñ ko bàyyi il faut que Diomaye am fermeté il faut que Diomaye jël may sénégalais yi fit ne leen ku leen bëgg a arnaqué vidéo leen ko bu leen laalee am na la police buy ñëw foog mu may sénégalais yi fit pour sénégalais yi mun a génne band yi nga xam ne dañoo sol tenue ñoo ëpp band yi sol tenue ñoo fees dell ci réew mi sàcc triandé arnaqué corruption moom la ñuy dundee moom la ñu nekk loolu nag Diomaye moo mun a may fit peuple sénégalais bi parce que moo ne jub boo nee jub da ngay may nit yi possibilité bu ñu jubee bu fekkee ku sàcc dañu lay vidéo bu fekkee ku bëgg a jël xaalis jàmbur ñu vidéo la donc yaa ngi da nga il faut nga teg yoonu njub yoon la yoon léegi nag yoon bi yaa koy comme tali la munoo ne gars yi nañu jub ba pare te tracé woo yoon bi tracé ñu yoonu njub bi mooy li nga xam ni déjà da ngay def à ce que ñiy traité dossier yi sax dañ leen dul xam fii corruption mënul am fii nii corruption mënu fi am xamul la mais kan ngay corrompre lépp ci internet bi la nga yónnee sa dossier xamoo kan moo ko yor ñiy traité dossier ak ñay wax ak yow sax bokkuñu da ngay jël téléphone bi wax la ne kuy traité sa dossier ak ki nga xam ni ngay waxanteel nii bokkul ki léegi ki ngay waxanteel mu lay jox information moom ci internet bi lay xool moom
day jël say code xool internet bi ne la ni ngi koy traité wala nekkul en ligne kañ ngay corrompre amul possibilité xamul sax ñooñu donc fii dafa am benn yoon boo xam ni gars yi dañuy jaarale nit yi ci yoon yooyu ba kenn du mën a corrompre te loolu yëpp c'est possible il faut que loolu am mais policiers yii de taxaw ci kaw tali yi il faut mu am la police des polices comme ni ngeen di interdire téléphone ci bureau d'examen yi ngeen interdire policier bu yor ay 2000 10 000 ci ay poosam ak ay cey nanga ay yor ko ay ci scooter ñi lay jox ngay ubbi di dugal ak yooyu dañoo war da ngeen di def ay descente inopinée yu gaaw vite fait encercler policiers yi ak gendarme yu futti leen ba ñu set koo ñëw fekk ci poosam ay 10 000 ay 1000 francs 500 250 nga futti leen ba ñu set yóbbu il faut loolu am il faut loolu am il faut ngeen dimbale sénégalais yi ba ñu am fitu di dénoncer corruption bi ba ñu am fitu di dénoncer banditisme d'état bi am di dénoncer parce que loolu bu amul bu ñoom Sonko di liggéey ak ñoom Diomaye banditisme bi nekk ci justice bi banditisme bi nekk ci kaw tali yi policiers yi war a jaarale yoon ak gendarme yi di arnaquer gars yi ça suffit loolu dafa war a jeex dafa war a jeex loolu yëpp lu koy bokk na ci lu koy jeexal c'est ça système logiciel administratif bi loolu dina ko wàññi mais tamit il faut mu am rigueur loolu daal moo fi ne loo xam ni am nañ ko pour wax ni gars yi si nga xamee ko maa ngi sax sama côté gis maa ngi fii fu ñu war a mais pour bañ musique bi nii moo tax ma daw fële mooy la affaire bi di xewee donc ma ñëwee nii au bord de la mer gis nga li mooy développement léegi nag gisoo fii ay agresseur na ñu fi sàcc kat génne jaasi parce que booy dañuy xiif te liggéeyuñu yoruñu fukki dërëm te amuñu ngor gars yi dox tout est slow da nga yor sa portable di wax kenn du ko faq parce que fii portable maanaam nécessité la ngay wax amoo fitu sàcc portable di jaay foo koy jaayee fan donc loolu beneen sujet la dinañ ci ñëw donc daal comme nu ma ko waxee maa ñetteelu nit buy wax ginnaaw bi Sonko waxee ne moom ak sëñ Ngunu lu leen di tàqale la mère de sa mère n'est pas encore née Diomaye it wax na ko ne ku koy xaar di nga maxe man maa ñetteelu nit bu leen koy wax Diomaye ak Sonko li leen yàlla boole ak lu ñu seq ki leen di séparer la grand-mère de sa grand-mère de sa plus grande grand-mère n'est pas encore née ku leen di séparer parce que ñoom ñaar dañoo wax lu gën a rëy xamatuma lan laa wax parce que kee daf ne la mère de sa mère n'est pas encore née Diomaye ne ñi nar a séparer kooku moom bu dee ngeen di xaar da ngeen di maxe mais man dama ne Sonko ak Diomaye ku leen di séparer la grand-mère de sa grand-mère de sa grand-mère de sa grand-mère grand-grand-grand-mère n'est pas encore née lu leen di séparer moo fi amul gisuma ko fi jàpp leen ni rek ay frère lañ ay frère xam nga frère ay frère am na famille yoo xam ne nag ñoom ay dañ seen frère dañ séparé man ki topp ci man sama moo gën a doon sama gaayen ki topp ci man ñoo bokk ndey ak baay topp ci man mais booy boobu lu ñu xeex mag moom ci àdduna musuma koo xeex ak nit sax ci mbedd lu ñu xeex man maay Mouhamed Youssoufa moo topp ci man gis nga booy boobu suñ toute notre jeunesse dañ koo xeex maag moom lu ñu defantewul amul dañ ko xeex suñu àdduna dañ ko xeex di xeex tey moo gën a nekk sama gaayen ku ko laal ma Youssoufa mooy Mollah mooy Youssoufa ku ko laal ma samay mbir da ciy taxaw H24 amul sax àdduna ndax man maay àddunaam moom mooy sama àdduna sama frère yëpp bu ñu dajalooyee moom moo ma ci gënal te pourtant li ma xeex ak moom xeexuma ko kenn xamul la parce que maa ngi moom dañoo seq dëgg gis nga kon yàlla day mel ni buy defar day mel ni luy yàq Sonko ak Diomaye it noonu lañ mel ci dëgg dañoo yàgg a werante yàgg kii xëcc fii kii ku nekk am ambition am vision am ay principe mais chaque jour dañuy am benn retrouvaille loolu mooy fort donc ngeen xam ni Sonko nguur guuxu ko Sénégal rek ko ñor ngeen xam ni Diomaye nguur guuxu ko ñaar ñoo xam ne nag dañoo démystifier nguur ñoom benn nguur lañ gëm ni mooy nguuru lépp mooy nguuru
ki nga xam ne mooy allahu subhanahu wa taala ñi doon nappee Sonko nguur sax da leen ko wax nag parce que dañuy yeewu génn naan waaw yow Sonko waxoo yoon lii yow li nga waxoon yow bu ñu ñëwee fii dañ lay kii conseil Sonko nee na ça va wii ma nguur moom yàlla koy joxe quoi ku ko fi war a am rek moo koy am bu doon nguur xeex moo koy joxe kon man mii Sonko maa koy jël bu doon nguuru xeex rek ko koy joxe kon man maa jël nguur waaye nguur yàllaa koy joxe mooy tànn ko neex jox ko nekk kii nii donc boo leen foogee ne mun ngeen ñoo chantage ci ay waaw boo ma defalul lii ma defal la laa teel li nga yor teel li nga yor loolu la yéen dégg ngeen loolu moom la Sonko mujjee wax donc ngeen xam ni kon ñii du ay ñoo xam ne ay Macky Sall yi nga xam ne ay calcul politique lañ yor kaay ma dugal kii dina ma indil ay ñaari nit après ma mottali fee ak ñett yee fattu ko fee ni gi nangam naa xaaral ma naxante kii sinon daf ma yàqal waaye ñii am nguur ak ñàkk nguur lañ yemale lan moo leen ñor mooy Sénégal mooy développé Sénégal mais am nguur ak ñàkk nguur lañ yemale wallaay billaay te doo leen amaat benn njiit bu mel ni Sonko doo leen ko fi amaat loolu par 100 ans la ko yàlla di wàcce 100 ans la ko yàlla di wàcce doo leen fi amaat benn fii ak 100 ans benn kuy ñëwaat ku mel ni Sonko doo leen ko fi amaat maa leen ko wax takk leen ko téere te ma challenge leen ko nag billahi wallahi wa taala doo leen amaat benn président benn nit boo xam ni ci qualité yi yàlla may Sonko doo leen ko amaat fii ak 100 ans 100 ans 100 ans laa leen wax nag boo leen boo weboo ngeen jàpp ci nag xam nga moom mënul ñëw di wax boppam mais ñu ko xam moom buñ la waxee nga xam ni waa ji ku yàlla may la ku yàlla may la dara da ngeen na xami Sonko yéen pour yéen Sonko ay affaire adduna yi naa moo ko yite am na sama benn waay bu demoon seeti Sonko fan yi passé quoi Petit Palais mu ñëw fekk Sonko mu nalaw mu toog Sonko di nalaw dafa sonn xam nga Sonko moom duy nalaw benn dimanche Sonko duy nalaw day liggéey rek di liggéey rek moom day liggéey comme workaholic la comme drogué ci liggéey drogué la ci liggéey nee na mu ñëw seet si Sonko fekk fa soxna yi quoi ñu ne ko Sonko de léegi la tëdd di nalaw nii démb dafa guddee wàcc ndekete Sonko xam nga nalaw fit fay nii ndekete Sonko yëg na ni sama copain boobu ñëw na quoi farak la def jóg man nee na man dama toog saal bi rek gis ku ñëw di mais boy da ko dóor ko loxo mu ne mais yow nee na mi léegi nga tëdd di nalaw nii mu ne wéy dama dégg rek mu ne xaaral ma jóg quoi nalaw yi di weesu billaay nee na Sonko bàyyi nalaw mi ñëw dem sël mu toog ak moom mu ne ma mais booy xam nga la Sonko nekk di waa ay kuskondrong xam nga kuskondrong mu ne ko ma bil non booy Sonko daraay àdduna yittelu ko dara guux ko mu ne ma ay waxtaanu kuskondrong lañ doon waxtaan nee na Sonko di wax muy ree kuskondrong ak fii la xaar kii rek ma ne kuskondrong lan mu ne ma yow xanaa woo Sonko liggéey mais këram boo ko fekkee Sonko dafa ne nit boo xam ne dafa nit buy oyof la nit bu oyof dara àdduna jiitalu ko ay waxu kuskondrong ak ay àll baak kankurang ak nee na yooyu la ku Sonko doon wax nee na moom moo tax yaa ne ko waa mais wuy ma mais grand lii moom fi indiwoon quoi nangam naa ñu doog a wax sérieux mu ne ma toog nañ ay 15 minutes concours Sonko do ay waxu kuskondrong ak ay këll kuskondrong ak ay c'est que gars yi da ngeen xamul Sonko quoi moo tax gars yi ñuy warante nii naa Sonko saa ab walewu la de bokkul ak yéen du ngeen yanoo adduna nii ngandal Sonko yoona naw ci billahi mu ne ma ay waxu kuskondrong la ma doon wax man maa ne ko mais sa waay lii moom fii nañ ko wax waay waaw nalaw bu gaaw Sonko bàyyi li muy de ñëw toog moom ci saa di wax waxu kuskondrong ak ay ñu kaf ree ba sonn doog a wax sérieux lu ñu war a wax après nee na moom mu dem yoonam donc pour ngeen xam ban nit ngeen am kon kooku kenn du ko chantage ay daraay adduna doo ko chantage ay affaire bu ma la kiiwal boo ma deful lii du ma la fal ay du ma la nangam ak nangam loolu moo tax yàlla moo koy falal boppam Sonko yàlla moo koy falal boppam parce que yàlla la jiital ci lépp yàlla la jiital ci yëpp te yàlla moom boo ko jiitalee rek yàlla da lay woon boppam yàlla mooy kullu shayin xadir moom mooy maanaam le principal moom la kenn du moom kese la moom cundung moom dong moom képp ci tronam moo am pouvoir moo ko moom te moo koy joxe donc gis nga politique bu yàgg boobu amoon fi nii ay chantage ay nappaate ay am naa ñaari nit falmaak yooyu non yooyu guuxul ñi fi nekk kon ngeen xamee ko noonu donc moo tax li ñu wax rek moom mooy lii Sénégalais yëpp ñoo bokk benn ambition bi moom mooy dañoo yàkkamti man mii dañoo yàkkamti Diomaye ak Sonko
tibbal ñu buubal ñu tuuri ca xaaj politicien kuti mbowu APR yi buñ ko defee am nañ 90% wu victoire man loolu rek laay xaar mais Sonko ak Diomaye bu leen ñu def yi ngeen ñuy def chaque mercredi Sénégal yëpp jóg ñëpp mais des fois ngeen tas sañu yaakaar loolu rek saa yoo leen tasee suñu yaakaar loolu la da ngay gis mercredi ñëpp jóg ñoom Seydina Pastef ku ne ñëw tey la mercredi comme samedi soir ci ñun tey la samedi soir tey la mercredi kontaan waaw nomination yeeg rajaxe yi ngeen ñëw ngeen dóor ñu naxee mbaay ñun ñëpp découragé moo tax ku génn waaw mais li la ñuy xaar nii waaye nomination yi mais gars yi rajaxel leen ñu ñii ñu dem ñu avancé rajaxel leen ñu bandi salté yi fi nekkoon ñu avancé loolu rek la loolu rek moom mooy loo xam ne moom vraiment joxu leen ñu satisfaction ci côté boobu ñu waxan dëgg leneen lépp mi ngi rafet leneen yëpp mi ngi cool leneen yëpp kontaan nañ ci yéen suñu xol sedd na mais benn satisfaction boo xam ne joxagu leen ñu ko à 200% comme ni ñu koy xaaree ci yéen mooy chaque mercredi ngeen raxasal ñu waa APR yeeg waa PDS yeeg waa LDMPT yi buñ fi jógee rek ñu nag yéen jàmm na ñooy ñu bàyyi leen nag ngeen jiite man de bés bu ma demee administration bi yëpp rajaxe nañ gaa yëpp jël nañ seen DG yëpp tibb tuur ca xaj ba lépp rafet ma dem retraite ma dem noppaliku mais fu mu ne nii mënu ma noppaliku ndax loolu tant que maa ngi gis dëmm yi nooxóor yi lekkat nit yi reykatu nit yi rey xale yi nekk ci administration bi wala ay DG ba suñ joon yàlla tey du ma nalaw de te foo ma déggee ma xuloog ñoom loolu la gisoo fan yi ñaari fan yi boo xoolee live damaa tàkk saa yu ma xalaatee loolu sama xol bi di bax-baxi saa yu ma xalaatee ne xeex bay bëgg a dee ci 3 mois am na waa APR yi fi nekk ba léegi DG am na waa APR yi fi nekk ba léegi président directeur général am na waa APR fi nekk ba léegi PCA billahi sama xol bi du neex wallahi billahi sama xol bi du neex dara damay am lu ma metti te du ma xam lan la damay toog sama xol bi di buti voilà sama gars yi nag ba loolu rek moo ma wuteel ak ñoom ba suñu jonn yàlla tey nii lan laa leen meree mooy ba suñu jonn yàlla tey waa APR yi ñu fi bàyyi assassin yi ñu fi bàyyi ñi nga xam ne ñooñu toogoon dañuy fenal ak di ñu sosal ñii ngeen fi bàyyi ba léegi loolu kese mooy loo xam ne réussir agu leen ko seen bilan nekkagul 100% foofu zéro ngeen fa am zéro nomination yi zéro ngeen fa amagum satisfaire gu leen ñu ci nomination yéen a ngi liggéey nice lépp tout mais nomination yi moom zéro laa leen may man zéro laa leen may ci nomination aw ma ci benn mbégte aw ma ci benn contentement ci seen nomination yi parce que bandi salté yi lañ bëgg ngeen raxasal ñu administration bi set wecc ngeen place pion yi yëpp après ñu bàyyi leen ngeen diriger voilà kon ñu ngi leen di xaar ci loolu ngeen bàyyi di tëb mercredi yi am na lu ñu fi war a mun a bale voilà mindaan bu tëb boo sant pour mu baleel la muy tëb ay mercredi dalay metti te feebarul dara jotu ko nga am sa mindaan ne ko bale moo yëkkati bale bi ne damay bale ñu ne ko looy bale mu ne administration bi looy bale reykatu nit yi looy bale criminels yi looy bale triant yi looy bale sàcc yi looy bale corrompu yi looy bale corrupteurs yi kon mënuñu fi toog ba léegi mu yor bale boobu ne lànk am ñoo xam ne ñu nga fa toog ba léegi xasaw xunnu di xeeñ ci seen i place ñëpp xam ko ñu gis ko ba léegi ñu bàyyi ko fa voilà nañu baleel ñooñu lillahi wa rasuli ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp tëdd ci jàmm ñi dee noppaliku ñoom it voilà nañ ñu baleel bandi yi loolu soxla wala aspirateur ñu aspirer ñu bandi yi ñu may ñu fii côté boobu moom peuple bi ñu ngi leen ci xaar torop ni peuple bi di leen xaaree ci nomination yi amul luñ leen xaaree dafa mel ni peuple bi sax nomination yi ak rajaxe ñoo jëlee fi ñooñu moo leen gënal sax laa la wax ceeb bu ñu wàññi laa la wax kon gis nga fu mu leen toll boo leen nominé gis nga nu ñuy kontaanee boo leen wàññee ceeb bi ay 25-30 booy gars yi jubilé wuñ de seetluwu leen fan la ñuy jubilé kon fu ngeen koy laal foofoo neex saa yoo leen dóoree benn dëmm nooxoor ngeen waddal ko ngeen gis peuple bi nga dugg ci internet bi gis ni ñuy jubilé nga xam ne kon ñii lii moo leen gënal ab ceeb boo wàññi ñun day ñii dëmm yii reykatu nit yii ngeen wàcce leen jëlee leen fi ñaari yii la xam naa ne di ngeen ci am mbégte peuple bi dañ ci kontaan ci yéen mooy nomination yi jëlee fi bandi yi salte yi aspiré leen sànni ca xaj ak tamit dóor leen ci kaso yi ñaari yooyu boo leen ko defee maa leen waatal ni luy ñëw fii ak muy élection da ngeen koy am à 100%. bés bu sénégalais yi commencé gis seen bandi yaa ngi jaabante tribunal di ñëw di dugg ci kaso yi boobu billahi boo leen sëqatee sax gaa yi ànd ak yéen
loolu moom mooy seen ñaari victoire yoo xam ne boo leen ko réussir mooy administration bi ñenn ñi nga xam ne ña nga fa woon ngeen réduire leen à leur plus simple expression mooy waa APR yi ñeneen ñi justice topp leen ñeneen ñi ngeen raxas ko ba mu set bandi yeeg DG yëpp ngeen waddal leen boobu de seen waay nguur gu neex ngeen fi am nguur goo xam ne di ngeen jiite te kenn du leen déranger peuple bi di kontaan ci yéen seen xol yi sedd loolu kese moo leen di bëggal nag loolu kese loolu moom ay secret la yoo xam ne boo leen ko defee def leen ko ngeen xool di ngeen ma ne moo laa waxoon nga ñu ko yéen xëy leen rek rajaxe administration ba mu jeex tàkk ak waa APR ngeen laaj peuple bi ana waa APR ñu ne jeex na tàkk ngeen commencé nag ubbi justice bi commencé nag ñuy jaabante ngay tànc ñuy génn alal guñ sàcc di nangu seen kër yeeg yooyu gis nga boo leen ko defee ay loolu mooy priorité sénégalais loolu rek la ñuy xaaruñu leneen loolu mooy objectif bu sénégalais yi gën a xaar de la après lu ci des dañ koy gérer rey leen jël éliminer leen gars yi rek criminels yeeg yooyu après lu ci des dañuy dem waaw loolu boo ko defee rek stress su sénégalais wàññeeku ñoom ñëpp nag sénégalais yëpp a ngi sujet ba ma koy wax sax gis nga ñoom ñëpp a ngi génn waa wéy moo laa loolu rek moom la ñëpp a nga leen di xaar ci loolu kon di wax le président sama xarit sama doomu ndey kii di le président Diomaye que côté boobu moom na ci gën a farlu na bañ a tëb mercredi yi voilà bale bi dañ ko soxla na bale bi yëngu na bale bi yëngu voilà mu tëb mercredi yi kër gaa ngi xeeñ xunn kër gaa ngi xasaw xunn waaw ma nga noonu lan la waxaat encore caisse noire bi mun ngeen ma fàttale ah parce que lépp waxoon naa ko tamit lan la waxoon caisse noire bi lu ma leen fi waxoon Macky Sall lan la bàyyi ca pale ba ay douche yu fees xam nga bu ma koy wax gars yi tamit ñi ngay nekk di reetaan xam nga Sénégalais des fois da nga leen bon dama am tuuti fën nag man bu may wax dama lay wax dëgg mais dama ciy roof fën boo dee ngaaka fën bi ngay topp mais boo dee nandite da ngay xam ni kii sàccee les mœurs en riant lay def c'est-à-dire damay waxaale sama soxla damay dàq ginaar waxaale samay soxla loolu moo tax mooy dugal fën bi ma waxoon leen douche yi fees yi Diomaye ñibbiwaat nag pare douche yi fees dall lañ fa def day ko ba mu fees dell waxoon naa leen ko bu dee ay day biir buy daw yi simple la mais jarul loolu mais nee naa leen Marème Faye màcckatu buy la màcckatu buy te kuy màcc buy di ko wan na ku lekk bopp day karaw Macky Sall màcckatu Dakar la ak li nga xam mooy màdd Marème Faye buy lay màcc ak màdd fu mu ko day mu yàqu day teel a fat Macky di màcc màdd ñoom Omar Sow yoo fa doon taxawaalu ñooñu moom ay doomu sump la ñu ne won day fa ba mu fees tell douche bi boo ko ubbee ay doomu màdd doomu buy doomu di tax am na fa ay doomu sump ay doomu siddéem lañ fa fekk dell mu fees tep moo tax Diomaye dem palais bañ ko dindee doomu siddéem yeeg yooyu bañ ko dindee dellu na loolu laa la waxoon mën la nag palais ba caisse noire bi bu ñu ñëwee ñoom Diomaye dañoo jël caisse noire bi këpp ko nii weccet bu gën a tuuti wàccu weccet caisse noire ba weccet bu gën a tuuti 1 franc Mali daanu caisse ga lañ këpp nii naan waaye yow kii xoola comme condamné boo dajji ne ko nii dërëm dugal loxol dara Macky Sall caisse noire ba yëpp la ne war a wann billaahi waxoon naa la ko nag de tey ngeen ko déggaat ci Diomaye xam man dama leen di dóor dama leen di roof tàngoor dem sama yoon man damay wax rek dem mais nag après dof yi waxoon na ko de dof yi waxoon na ko rek ngay dégg day nañ douche ba bàyyi fa douche yi fees lañ fa bàyyi dal ak caisse gu vide dara amu fa 1 franc Mali bàyyiwuñ ko fa billaay dañoo vidé caisse bi ba mu caisse bi la ñu gaa yoo ay dëmm lañ ñu ay vrai dëmm gaa yoo ay lekk rek lañ deful palais bi lekk rek lañ deful palais bi waa ji balaa moo dem dañoo xam na xaw ma lan la man xaw ma lan mais xam naa ne douche bi parce que Macky Sall bañ fa nekkee mais douche bi feesul kon maanaam ci 3 semaines lañ day douche yëpp 3 semaines lañ feesal douche xam naa ne 3 semaines lañ commencé di màcc buy ak di tax ak siddéem di yëy siddéem day leen ko parce que loolu mënul ne en moins de 3 semaines diggante boobu noonu xuuj xaaj ñu vidé caisse ba day douche ba mu fees tep yàq ko signé ay décret vite fait mais sa waay loolu lépp ci 3 semaines la loolu lépp ci 3 semaines la donc ci 3 semaines lañ day douche
ci 3 semaines la ñu feesal douche yi lañ ko fat ci 3 semaines ci 3 semaines lañ vidé kees yi ci 3 semaines lañ def décret yu leen neex bàyyi fa yokk lépp taw mais grand boobu nag man bettuma rancunier la Macky Sall rancunier la musa doon yéen xam nga la grand boobu moom bettuma parce que loolu musa doon Macky Sall la fekk mu jóge foofu metti na ko xam naa mu ne gars yi day leen douche bi tay leen aca tay leen ko na fees gars yi buru puuj tuut tep douche fees tep bay yéeg bay walwalaan mu dóor décret yi këpp keese daw nii lépp moo tax bu ñëwee ñëwee mënul dëkk pale ndax xeeñaay ay doomam yi bu ñu fa newoon heure bii dee nañ bu yàgg dañ leen évacuer d'urgence doomu Diomaye yi évacuation d'urgence ak jabar yi ci lañ leen yóbbee King Fahd Palace nu mu gën a gaawee dañoo ubbi duusi xëm ndax nañ ko dayee na ko Macky Sall ak njabootam gi dayee ak ñoom doon àndal ñu laal kees ya vide ñu këpp duutal dara wàccu dërëmu Mali daanu ñu xëcc këyit décret yëpp lañ yokk salaire yi may ñi saxe ñi nominé leen lii lañ fi bàyyi lii da lañ fi bàyyi lii la ñu fi bàyyil lii lañu waa APR bàyyil léegi waa APR yi est-ce que ñooñu wala boo gisee yenn militants yi ndeysaan ay militants lañ yoo xam ne ndeysaan xamuñ dara lu xew rek APR na dafa yàgg am ay militant APR ay militant la xam nga Macky Sall am na ñoo xam ne fii nekk nañ militant APR xamuñu fu musuñu gis Macky Sall ci télé wala léegi dañuy doon militant APR maanaam ñoom dañuy dem militer ci benn nitu APR quoi man dama leen gedd na seen tur yi bugguma ko benn nit njóobentaay daal am na njóobentaay xaw ma lan njóobentaay léegi njóobentaay dèjà moom militant wu Macky Sall la maanaam jaamu Macky Sall la bu gisee Macky Sall day di loxo boo new mun na sax concentré wu ba day wala dox tubee bëri nañu ñuy gis Macky Sall yi day ci yoo xam ne dañuy gis Macky Sall ni concentré wu pour mën a na nu koy nuyu yàlla ba day ba ne teet wala doxat wala yàq seen tubéy waa APR yi léegi nag da ngay gis kooku militant wu daykat bi la militant wu daykat bi koo xam day gis Macky Sall nii na xool tuut doxat day wala day tubéy ci nii nuyoo ko nii comme yàlla tuut day léegi nag kooku malgré daykat la am na beneen militant boo xam ne moom fan sam la moom kooku daykat bi ak doxalkat bi bu APR bi moom day wut lu mu am ci gaa yi pour jox ci kee Macky Sall militant yooyu la am nawloowu leen xamu leen sax léegi Macky Sall léegi ay militant lañ duñu ay militant wu APR de militant APR lañ maanaam doomu ay doomu lañ ay doomu léegi ñooñu Macky Sall day yéemu ci ñoom parce que dañuy militer ci koo xam ni kooku daa militer ci keneen militer ci keneen militer ci keneen ba mu mujjee nag si Macky Sall léegi Macky Sall du leen xam mais Macky Sall koo xam dëgg doo ko nawloo koo xam dëgg doo ko nawloo billaay wallaay moo tax boo gisee man dama yërëm sax ma gisee benn xale nii jeune ndeysaan jeune nii topp Macky Sall topp ñu Macky Sall de danaa man Macky Sall laa toppul Macky Sall de militant wu Macky Sall la topp boo deful ndànk ci njóobantaay la topp parce que njóobantaay mun koo jox ay weccet mais Pastef moom looloo mu gën a neex ci parti boobu ñoom ñooy jox seen leader yi weccet waa APR nag ñoom seen leader yi leen di jox weccet moo tax seen leader yi la ñuy topp di jaamu waaye nag loolu yëpp jeex na léegi nag ñun Sénégal gars yi li fi des ñun ñoo ko mun li ñuy def mooy fulla ak fayda di waxaat encore une fois nañuy indi ay numéro vert def ko ci internet bi ay numéro yu yomb 800 0000 comme fii 911 Canada 911 Amérique 911 tey bu ma jëloon téléphone bii léegi fii ma toog ni tak 911 saa yoo wootee kenn jël allo oui pardon monsieur je suis en danger ah bon oui vous êtes où monsieur nga dóor adresse bi tak ñu wala ñu géolocaliser la je suis en danger y a quelqu'un qui me regarde comme ça là depuis tout à l'heure il me fixe ses yeux oui là je suis en danger il faut duñ la wax dawal de bu doon bu Sénégal la police bi waaye yow amuñu essence de oto bi amul essence waaye Modou moo doon def ngeen teg moo yóbbu beneen oto bi Modou boo ko yóbbu police la quoi kuy Modou police la
beneen oto bi moom Modou moo ko yóbbu da doon ngénte quoi amul oto quoi mu jël oto police bi xam nga police bi waaw wuyu ma mais dawal da ngay xulli mi ngi taxaw dina xulli ba léegi dawal génn foofu dawal gaaw bu dee fii la amul dawal amul génn dañ lay délocaliser en moins de 2 minutes mu taxaw oto police bi taxaw waaw monsieur yow yaa ngi ko yoon waaw ana kii tak ñu lijjanti ko billahi mais bu dee police yu Sénégal nga dañ naan la Mour Ndiaye moo policier la moo doon génte amul oto mu jël oto police bi beneen bi amul essence bii nangam dawal rëccal xoolal naa jaar ba rëcc daw waraw ca ngóor la bokk dawal mi ngi xulli ba léegi dawal fu mu toog lay toog nag fu mu toog du bouger après day tourné ñu woo ko na ko rey nañ mujj na ko rey jam na ko pourtant nee na ma neewoon naa ko dawal de jam na ko rey na da ko dee da ko rey malheur mais grawul mais xam naa kii moo wax gars yi ñu dem ñëw foofu noonu rey na ko waxoon naa ko mu daw c'est un con waxoon naa ko mu daw dawul mais merde waxoon naa ko mu daw mais bon rek eggal jaay ma fee fataaya yow sa fataaya bi tooyul ci commissariat yow fataaya bi tooyul waaye na gën a daf ci ñeex nag mais wuy ma soble bi na gën a bëri daal tagg soble bi fataaya nag day am soble day am ñeex waaw dafa ma tuuti kaani fekk wax nañ ko fekku dee nii la ñuy dundee yam nii la sa léegi nag nii munuñu ci dee tamit quoi munuñu ci dee munuñu nekk sax nguur goo xam ne nii depuis Abdoulaye Wade Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall mais dafa jeex dimbale leen ñu quoi dimbale leen ñu lillahi wa rasuli dimbale leen ñu côté boobu moom dañ leen ñaan avec l'aide des Sénégalais ñu defar Sénégal yaa ko mun a defar maa ko mun a defar keneen ak keneen moo ko mun a defar Diomaye ak Sonko rek mënuñu defar Sénégal ndax mënuñu dem fu ne mënuñu nekk fu ne kon nag ñi ngi wax yéen sénégalais yi ngeen góorgóorlu jàpp ci waaw ngeen góorgóorlu lillahi wa rasuli jàpp ci ku ci yoroon jikko yoo xam ne day yàq nga ñefe muñ ko garder ko pour bañ a yàq lillahi wa rasuli ñoo mën a dimbale suñu bopp nañu dimbalante nañ jàppalante te mu bañ a am yàqkat gars yi ñi ngi teg ay pas de géant wax naa leen ko te ñi fi teg tamit jar ñoo wóolu ay jàmbaar lañ fàq tëdd ay liggéeykat lañ de ay liggéeykat voilà bu ma gisee leneen rek wax ko man moom boo gisee leneen wax lu ma gën a neex ci loo xam ne am na ñoo xam ne ñoo foog ne xas la fekk du xas moo yow faroo fenn affaire boobu aka moo ma neex bépp combattant bu demee activiste di xeexal peuple dem ba ñu farloo ko fenn na jàpp ni mission am raté na ko un vrai combattant il est là que pour le peuple que pour les intérêts du peuple man loolu moo ma gën a neex ci loo xam nit mën na ñëw wax ma ko fekk foog ne damay xas de fekk xola sama xol day sedd day damay yëg glace damay jàpp ne gañ naa parce que sama combat waruma far fenn ci dëgg rek laa war a far ak peuple sénégalais bi loolu moo tax loolu man victoire la ci man te dinaa góorgóorlu ba sénégalais yi di gis ni faruma fenn maanaam ci dëgg laa far peuple bee ma ñor seeni intérêt laay dox lu leen yitteel laay wax leneen ñoruma bokk ma ci benn parti politique amul leader bu ma doon leaderam nu dëkk bi di metti yëpp coow li di riir yëpp boo seetloo du ma wax président Ousmane Sonko président bu ñu koy wax mooy président au parti Pastef ñu ci bëri da président Ousmane Sonko man mosuma wax président Ousmane Sonko boo seetloo lu tax parce que du sama président parti bokk ma Pastef ñe bokk Pastef nag Pastef seen président Ousmane Sonko kon man loolu góorgóorlu naa ci je sais faire la part des choses le président Ousmane Sonko moom ko waa Pastef di ko wax man du ma koy wax waaw du ma ko wax du ma koy faral di wax parce que tout simplement bokk ma Pastef donc du sama président foofu sama président la nag ci peuple parce que man dama ko def président au peuple bi pas de Pastef voilà léegi nag leneen li ci am solo moom mooy moo gars man boo ma critiquer ban njëriñ la ma amal xam nga noonu moo laa yow rek yow amoo droit yow nit yi am nañ droit di la critiquer mais boo ma critiquer man saa benn kenn kese laa yor joxoo ma sa 1 franc lan moo tax nga war ma critiquer yow lan moo tax yow joxoo ma sa 1 franc yow demalu ma la marché yow joxoo ma place yow joxoo ma yóbbal yow joxoo ma séritia yow joxoo ma liggéey
yow joxoo ma dund waaye loo may critiquer est-ce que man damaa ñëw di la critiquer yow may Sénégalais ni yow critiquer wu ma la nga may critiquer loolu nga may critiquer loo ma jox salal laa yor man kay ñi may critiquer mooy ñi nga jox ma leen di critiquer mais yow boo ma critiquer tooñ nga ma di wala damaa ubbi sama internet di wax ak yow rek nga war ma critiquer mais yow waroo ma critiquer parce que sequma ak yow dara musoo jël benn responsabilité jox ma ko musoo maa joxu poste bu ma dee yëgoo bu ma feebaree fajoo ma bu ma amee lu ma metti doo ko lijjanti quoi yow sa waay boo ma critiquer yaa ngi may tooñ di bu ma la ko baalu bu ñu demee safara yàlla mbugal sa maam bu ñu demoon safara yàlla mbugal sa maam safara parce que danga ma tooñ parce que damaa xam loo ma jox ba war ma critiquer danga maa jox lekk danga maa jox naan danga maa jox bu ma feebar danga may faj lu sa yoon ci man ba nga may critiquer lu sa yoon ci man ba nga may critiquer wuti information jox la fayoo ma ba pare ci boole di ma ci critiquer yow mën nga tooñ di sa waa ji nag neexul ba neexul nag ah da ngay critiquer koo jox da ngay critiquer sa jabar parce que sa jabar nga jox dépense mu toggal la ceeb bu neexul nga critiquer ko jigéen ji romb dem ñëram nga critiquer ko lu saykat ci moom da nga ko boo leen demee tribunal ñu teel la ci kaso bi parce que yow si xoog moom dara sa jabar ngay critiquer sa doom ngay critiquer sa papa ngay critiquer sa yaay ngay critiquer ñu nga bokk moom koo bokkul ak dara loo koy critiquer dama xamul di reewande rek kese la reewande rek man boo ma critiquer loo may critiquer loo ma jox ba may critiquer nañ waxante dëgg rek nag man de boobu ba léegi tooguma fii di critiquer Mouhamed Fadel mii tooguma fii di critiquer El Hadj Malick Niang Mame Mbaye Niang laa critiquer mais kii critiquer mu El Hadj Malick Niang ndax joxuma dara El Hadj Malick Niang ba nga critiquer Mame Mbaye Niang laa critiquer Amadou Ba laa critiquer ah keneen ku nekk ci nguur laa critiquer Antoine ñàkk jom laa critiquer mais ñooñu parce que dama leen a jox nga jox leen man boo ma critiquer tooñ nga ma di wala yeb ma rek wala xool ma rek sa kanam ma jox la kii nga war a maa yeb loo may critiquer lu ma la defal ah loolu laa xamul di yow tooñ dafa tooñ nag baaxul la ka tooñ ab nit boo xam ne dem yow joxoo ko lekk joxoo ko naan bu feebaroon tey jii doo ko faj bu deewoon sigil ndigaale nga ci am wala rest in peace sa fukk dërëm demul ci moom sa ñaar dërëm bu gën a ndaw demul ci moom ah moo tax man boo ma critiqué ma saaga sa ndey di moo laa moom bëggul critique parce que boo ma critiqué ma saaga sa ndey parce que dama lan laa si xayo ba nga may critiqué boo ma critiqué ma saaga sa ndey de man loolu moom yor naa ko boo may critiqué rek ma saaga sa ndey parce que dama ko sequ la yow comme sequ ma ko yow nga xool ma xul ma critiqué ma saaga sa ndey sequ ma ko yow de parce que ñàkk waruma laa saaga mais comme yow xool nga ma ba am fit di ma critiqué man tamit ma saaga sa ndey bu def nga loo war a def ma def li ma war a def loolu de loolu kese la nag man moom ku critiqué ma saaga sa ndey boo leen seetloo sax ku may critiqué damay saaga sa ndey tàng jër waaw oui parce que damaa xamul lu mu seqee ba nga may critiqué moo tax ma saaga sa ndey rek comme ni nga réewee ba fekk ponkalum jëmm boo joxul dara di ko critiqué moom tamit noonu lay réewee moo tax ma doon mag ju réew la bon yi réewante ji jaay xale réew fekk fi mag bu réew boo ñëwee critiqué ma saaga sa ndey rek mu jeex gone reeta ñeex moo laa mën a tontu kese loolu la de moo tax boo leen gisee ñoom ñëpp ay moo laa mën a tontu foo déggee samay tontu lañ koy partagé lamiñ bii kay sa waay lamiñu rappeur la di bu saf sàpp la du ma yambar de rabbee ma yar mbedd mee ma yar ku ma saa yu ma tontoo internet bi yëpp daggate ko dugal muy en boucle kii moo mën a tontu kii moo saf lamiñ kii booy bi grand bi moo réew da ngay dégg grand bi moo mën a wax grand bee réew non samay tontu gars yi dañ koy yóbbu ci université di ko fa jàng instantané et spontané nag tontu yooyu laa yor bu saf-saf bu gaaw boo xam ne laaju sax réflexion taf bu ñëw rek mun na xam naa nu ma koy dellooye moo laa di miir Mor Jong Un bu ñëw wax nu mu ñëwee mun naa ko delloo bu saf-saf boo xam ne day marqué l'histoire nag tontu buy marqué l'histoire gis ngeen tontu yi bu waa ji ñëw waay kii dafa yaraax quoi oui ma c'est-à-dire jomaay gars yi ñu ko wër ni affaire bi dafa yaraax trop quoi xam nga rek protocole bi dafa yaraax ma danga daa yaraax yónnil sa baay affaire bi test la rek daa yaraax yónnil sa baay mu roof tàngoor bu duggee bañ këf ko ba ñaari xuur yi lappax yi nii ta ba ñu wëndeel ba ma ne doom fu ma nee nii buñ ko tegee sa baay bu ñëwee dina la wax ba xam daa yaraax am yaraaxul onaas loolu la rek kenn du ko rey nag day ñëw roof rek ñu kii taj
teppi tubéy ji te du ko yëg tepp te ñaari dambal yi di lambax lam ñu xandal mu ngi teg ko bu ñëwee doom fu mu ne woon boobu nga dama doon xool ba xam kii jomaay bi daa yaraax loolu laa doon xool rek papa mais yaraaxul boobu da ngay gis suuf tubéy ji nga gis nu mu teppee ko foofu lay comprendre yaraax ba foofu la foofu moom moo yaraaxle mais kee yaraaxul tontu moom kenn du ma ko jàngal moom non man noonu laa mos a tontu bu gaaw rek bu instantané spontané mbedd mi ma ko yaree loo jàng mokkal ko dama ko jàng ba mokkal ko tontu kay bu ñëw dama koy tontu day resté ay conscience historique lay doon mu tasaaroo partout ah xool jamaay rek mu kii nii rek nga ne affaire bi daa yarax roofal daa yarax rooful boo roofoo di nga ko bara mais comme yow da nga bëgg a xam ni daa yarax da ngay yónni keneen moo tax ma wax ko loolu ma mun naa ko ne demal mais bu demoon mun nañ ko rey après te ku dee ba pare doo fàttaliku ni dama doon xool ba xam daa yaraax moo tax ma yónni papaam nga xam ne moom day gis voilà xam nga mënoon naa ko ne demal mais bu demoon tey ji ñu xandal ko wala dóor ko wala ray ko du ko xam léegi dama moo tax ma ne ko bul dem yow yónni sa papa comme paa bi am na espérance de vie bu ëpp lu mu dundoo ko yónnil paa bi léegi bu paa bi dee di nga comprendre ba xam ci diggante bi yaraax naam yaraaxul parce que yow yaa ngi fee kon boo déggee ni paa bi rey nañ ko dee na wala këppati nañ ñaari dambale bu ñëwee wala xuuxaat na wala tàpp nañ ko après comprendre daa yaraax nga gis na kon paa bi dem nañ ñëw nii la demee nii la ñëwee tubéy ju mat sëkk ak tubéy gu teppeeku ay dambale yu lang wala tàpp nañ ko wala dee na wala nangam ak nga doo ko comprendre ne après nag boobu rétrospection nga non daa yaraax kay paa bi bu mu demee ñëwul wala tubéy jee teppeeku wala nangam ak nangam donc dañ ko mun a xam moo tax du ma la yónnee dama naan la yónneel paa bi mu dem ñëw bu ñëwee rek dina la wax affaire daa yomb de toog fu nga toog rek muy kii nga critique ak ko yomb critique moo gën a yomb loo gis critique moo gën a yomb loo gis voilà kon nag sama gars yi bëggee ndamoo tiitaro man maa ngi vieux port quoi maa ngi vieux port nii dem seetaani ay concert ay show voilà maa ngi ci été quoi en attendant nag comme nu ma ko waxee nag wax naa ko vraiment moment bi bëggoon naa ñëw trop Sénégal te dara teewu ma dëgg dara teewu ma mais nawet bi daal moo ma xaw a téye parce que xam nga mënu ma ñëw Dakar mënu ma ñëw Sénégal nekk Ndakaaru di bëggee saa ndey mi ngi Kaolack saa baay mi ngi Saalum ñoom ñaar yëpp a nga Saalum samay mbokk mbaar yeeg ñëpp a nga Saalum te Saalum moom fu nekk nii moom ñetti néeg la Saalum fu ne ni mbott ya weñ ya yooya arbis ya taataaya ndox ma xuus ya birig ya ku ko xamul man xam naa ko ku mu traumatisé wul man traumatisé na pour l'instant moom non dama leen bàyyi ba ñu pare Saalum moom gisoo gooma tey donc dañuy bàyyi ba nawet ba jeex rek ma ñëw moment bii nag laa bëggoon ñëw waaye fu mu nekk nii barki dem laa woo sama yaay dégg munu xaw ma lu muy wax sama yaay ñu nag ma ne mère gars yi dañoo ñëw mu ne ma ñu ngi fi de yow doo bàyyi seen dëkk bi nga xas ma ne ko de dañ koo bokk di gars yaa nga fa de dañoo ñëw kon ñu ne mère gars yi ñu ngi mère déggu ma li nga wax de mère xanaa ci mbedd mi de waa fa laa nekk kay doo dugg ci biir déggutuma de gars yi ñëw nañ mu ne ma ñëw nañ de koo ci gis mu yor wantaay di dàq tëb yooyu soxor yu ñuul kuk wax naa leen ko beeke yi toll ni la ñor beeke nii la ñu doxee yàlla buñ la ko dóoree nag roof ñaari pikir kan mu dugg ñu rocci 1 litre 2 3 4 5 bu funk bug ñuul kuk dem tepaar keneen ñëwaat tepax ñaar jam la ko tepax jam bu koy jam nag day mel ni alcool la ci def parce que doo ko yëg ils sont forts dañoo yarawaale alcool dañuy anesthésier peau bi dañuy indi alcool bi coton bi sotti alcool dóor ñaar yi pikir rot ci ba mu fees tepp deret bu ñu déparé ngay doog a jóg commencé wokkatu dañ lay anesthésier yooyu mel noonu lañ yor kaw la te kenn dimbalee guñu ci nag bu leen ñu reetaan waaye bu leen ñu reetaan boobu ba léegi ci la ñoo ñu traumatisé bu leen ñu reetaan sañu feebar la ñun Kaolack xasawaay ba salte ba mbalit ma ni tulleeg male tan lañ leen di wooyee tan ba foo déggee tan ba moo fi ñu dajale ay mbalit moo tax ñun bu ñu ñëwee ñu naan ñu ay mbëbës jaaxaluñu ñun ci tan ya la ñu dóor tan ba mooy fu ñuy sotti dépotoir d'ordure Kaolack yëpp tan ba la man tan ba laa dëkk bustaan ngaan am na tan ba nangaan am na tan ba booy génn ko Tamba am na tan ba partout tan Kaolack tana ko wër
mooy maanaam montagne mbalit bu ñu ñëwee ndox ma fees tëb ñu tegale birig yi nag tey ngay njaaba rek di yaaba di tëb kawoon hëpp di tëb boo paree boo ñëwee sonn ci tëb ndox ma daanu des fois nga daanu ci ndox ma jóg xuus taataay boo toogee weññi ko ma weñu soof yooyu nekk ci ndox mel ni ay liiri jooy moment boobu mbott yaa ngi duñ taxaw di yuuxu weñ yooyu nga ne wuy sama ndey ay xale yu soxor weñ yi xale yu soxor dañ lay lekk loolu moom xalaatuma ak la ma ca dund non ñëwaguma kaw la wax naa ko maire wax naa ko paa dañ ma muñal ba ci kanam bu jeexee rek incha allah dina ñëw ci jàmm mais fu mu ne nii moom non baal naa leen ko merci jërëjëf waaw ñun Kaolack moom loolu moom kenn dimbaleeguñu ci du Serigne Mbuub du Modou Mbuub du Aada Mbuub kenn dimbaleeguñu ci ndox maa nga fa ni balbali laa la di balbali nangu kër ya fees fa tep ñu tegale birig ya di tëb di xuus di arbis di kosa di tétanos di pali weñ ya fees fa tepp weñ ya nag suba sa weñ ya la fees fa tepp weñ yi weñ yi dañuy takk ci miir yi ba ñuul ba doo gis peinture kuk ñuul fees dell peinture bi weñ yi dañ comme tableau bu ñuul billaahi weñ yi dañuy tegaloo fees tepp comme tableau bu ñuul da nga naan peinture bu ñuul la fekk weñ yee fa teg day ko ak seen day yi ñuy def noonu day takkal miir yëpp bu ñu paree ñoom bëccëg bi la à partir de 19h 20h dañuy dem ñoom ñëpp vacances dem ñibbi bu ñu ñibbee weñ ñi nag doon jël yooyu weñ moment boobu yëpp musique mbott yaa nga bu nekkee foofu damay mer rek force ma benn xeer rek tëmbal seen nday te lan da ngeen mënul noppi ñu ne toog salaw mbotti na salaw boo leen tëmbalee nday ba ab birig rek ñu noppi nag dañuy noppi tuuti ak ñoo muus dañuy yàgg ak ñun nag noppi tuuti rek ay commencé waat nii tey rek ma toog te lan yéen mën nañu may dëkk sànni ko ci ndox ma ñu toogaat te salaw buñu déggee tëmbax rek dañuy toog jël temps relax ne gars arrêté leen hymne bi am na benn tàngisaan benn pangataan buy sànni fee arrêté leen hymne bi benn tàngisaan am na tàngisaan buy tëmbal gis ngeen xeer yi am na tàngisaan buy tëmbal ab pangataan la xam naa ni xol bee bon ñu toog nag bu ñu toogee ba mu calme rek ñu commencé waat concert borom fli di jóg ñeneen ñi doon mooy solo yi baas yi moom nee naa maire bi merci ba ci kanam rek maa ngi vacance nag fu nekk nii maa ngi vacance dem fan maa ngi nii au bord de la mer man maa ngi dem man maire muñ leen ko rek bu saan metti na ngaan metti na nangaan metti na kawoon metti na mais muñ leen ko man maa ngi fii doola ma yàqal sama vacance de yooyu moom diggéen ma may jàmm moom ba ci kanam voilà ñëw Kaolack lañ dëkk Kaolack mooy suñu dëkkuwaay tey bu ma jógee fii fa laa ñëw mais la fa ne ñëwaguma maa ngi fii lii kenn du ma ko yàqal maire maa ngi nii maire muñal ma day nga na mu naal trop mais muñal ma bu nawet bi jeexee rek di nga ma gis incha allah voilà maa ngi fi dégg nga gis nga maire yii laa la yéene daal dinañ ko defar mais yii laa yéene maa ngi fi sa doom a ngi nii gis nga fi ma ne maa ngi nii au bord de la mer gis nga mais nii gis nga maire nii naa ko bàyyi di ñëw foofu ci yooyu ak weñ yi xanaa man damaa bëgg a dee ci taataa yi maire yow yaakaar nga ma jël loolu bàyyi ko ma bàyyi lii ñëw foofu ci mbott yeeg yooyu yeeg weñ yi taataa yi xuus yi courant buy coupé bi kuy kamaj ma bàyyi ko yii maire xalaatuma ko ba ci kanam maire maa lay ziar maire maa lay ziar mais muñal ma ba ci kanam dégg nga na mën naa trop mais vraiment li fa nekk nii moom du sa volonté quoi nga muñ ma muñ rek léegi rek incha allah dégg nga jaajëf maa ngi ñëw dem kon jaajëf sama gars yi bëggee du nuyu sama mbokk Kaolack quoi yëpp waa Saloum yëpp waaw di wax ci seen gémmiñ nag sonn nañ damm nañ tàyyi nañ autorité locale yeeg république beeg yëpp ñi ngi leen di ñaan ñi dimbali ñu lillaahi wa rasuuli
seen 750 milliards inondation yi may dégg 600 milliards yi ñun 1 franc bu gën a ndaw mosuñu koo cee gis 1 franc maa ngi koy wax président Diomaye di ko wax le président Ousmane Sonko le président des 2 présidents de la République di ko wax seen gouvernement dégg maa ngi dëkk Boustane man seen doomu ndey Boustane laa dëkk Ousmane Sonko man Boustane laa dëkk Boustane Kaolack booy ñëw boo jógee Dakar fu ngay dugg noonu garage Dakar Boustane la tudd foofu laa dëkk boo fa demee di nga gis Diomaye Boustane laa dëkk Boustane dëkk fu nekk ne ndox ma nangu na sañ koñ ñi ngi lay ñaan ngeen dimbale ñu lillahi wa rasuli taxawu leen ñu waaw ku yéey ba yéey yaxu bukki yéey nga yaxu yéeykatu yax maa doon wax a wax ba ndax ma nag ñëw nangu sañ dëkkuwaay kon nag man tey laa war a gën a mën a wax waaw ngeen jàppale ñu dimbale ñu musuñoo gis 1 franc wu inondation yi ñuy wax ci milliards yi yoo xam ne mus na teg ci ñun teg ñu loxo wala mus nañ koo gis waaw sonn nañ nag damm nañ tàyyi nañ Kaolack yëpp a ngi metti na trop amul benn solution nag bu fa ne voilà waaw Casaville ak Nangaan ak Parcelles Assainies fépp voilà jaayef sama gars yi peace and love and I'm out